naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi yëgle kaay gi ne maam yàlla tawal wala ngaan ngoxi ngox xuma yan dëkk koy wax waaye dëkk yi ma lay waaja limal moom dootuñu ko wax ndax taw na fa ba wala ngaan ubbil yéene kaay turbine yëgle kaay naan maan moom koy fii ci réew askan sunu gaal dëkk yu bare taw ba tooy ba taa ba lóor la def laa la wax askan wa nekk ci njàqareeg tiis daanu dem doxantul ba àgg fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine yëgle kaay gi naan man am na ci ay quartier yooyu aw tànk mënu faa tege ndaxum ndox ubbil yéene kaay bi quartier Diamaguène ak centre ak Kaffrine 2 inondation yi fees dell la fa def fu ñu demee ca Touba nag yëgle kaay gi naan man moom kay foofaay tem loola ñuy wax énorme inondation dëgg lees fay nemmeeku ca Daaru Xuddoos yëgle kaay gi naan man Ndaamaatu Daaru Minam Sura ba Gédé fépp taa antenne quotidien yëgle kaay naan man dëkk yëpp taa daanaka waaye fenn Touba moom na mu taawe moo ëpp te jéggi dayo te yéeme te doy waar réew mi quotidien yëgle kaay naan man segam ñëpp a dee gën jógee Kaffrine itam de na mu mel ëpp lëw taana de informateur quotidien yëgle kaay naan dëggal wax ji nu wax ni Touba moom ndox ma fa ne newul fenn ndax lu tolloog ñeenti téeméeri kër ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe ni askan wa génn nañ ko abandonné ñeenti téeméeri kër 400 maisons abandonnées ca Daaru Xuddoos yëgle kaay gi naan man ca Ndaamaatu ca Daaru Minam ca Sura ca Gédé des habitants de Touba mosquée envahis par les eaux seetal ma lii ndox maa nga Touba jiitu na gaañi ci màggal gi toog di leen xaar de waa baax na ak mboole seen li nga xamante ni moo di liggéey ban fa liggéey lépp ci lu jëm ci wàllum ndox assainissement yëglekaay gi naan man fourage daal di xëddeen xoolal ma ndox maa nga ne fa xas laa wax le quotidien yëglekaay ñëw dëggal daal ni l'orage au Poutalaw Touba ak Kaffrine quartier yu bare ngi ci ndox mi taw bi mu jot a taw ci réew askan sunu gaal gi lee seetal lii yëglekaay gi naan man ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan ci ak lap ay gone lanu yëglekaay gi naan man Dakar Njaay jal joobi tam fen demul mu des ndox maa ka ni fa xas laa la wax ubbil yéenekaay bi vacances yi fa mu tàmbaleeg léegi yàggagul de réew mi quotidien yëglekaay naan man yàggul waaye nemmeeku nañ laa la wax fukk ak ñaar ci ay lab gone yi daal di ko lab rek ci ndox mi lée yëglekaay gi naan man moom kay bu nu vacances jotee day mel ni gone yi dootuñu xam lu leen tëj ci ndox mi tuq su bënn saañ ba réer lay doon ci plage yi fu ne ñu fay daw di paccax ci ndox mi di lab leen lii jarte woote réunion leneen li jara woote réunion te yéeme te doy waar mooy li l'observateur indi yëglekaay gi naan man kii de ci jëmi boppam aw xaritam la faat ca Louga yëglekaay gi naan man aw paaka la ko jam naka la jàkkaarloo takk deli naan li ndaa mandi laa def bandi ba ni tangalang waa mandi war naa tax ngay jame doy na waar li yéeme te doy waar mooy accident yi dëkkee am rek ci yoonu Louga wiite dakk yëglekaay gi naan man fukki nit ak juróom-ñaar ame nañ ay gaañu yu tar laa la wax ci genn accident gu am ca yoonu Louga ba fa ngaay mexe itam kenn demul ñu des yëglekaay gi naan man ci ay bés yi nu génn laa wax ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan ci aw accident ña dëkkee fa ngaay mexe nag la ñu xamle fësal ko moo di li nga xamante noonu la fi camion yi di fi jaare moo yéeme te doy waar booy dugg ngaay mexeeg booy génn ngaay mexe yépp a yem entrée ngaay bi ak sortie ngaay bi yëglekaay gi naan maan camion yi nan fay gaare moo yéeme te doy waar tax jéey yu mel nii di am camion yi bari gañ fa bari gaare gan fay gaare nag baaxul ci seen sécurité yëglekaay gi naan maan ñoom nag neeñu li ñu bëgg nag mooy camion yi ci jëmi boppam ñu jóge fa jóge leen ci loolu ma ni dellu leen ci ginnaaw yooyu la kàddu ko ko yëkkati kooko njiitum réew mi fi woon la di njiitum réew ma Macky Sall yëglekaay gi naan man moom day nee ay député am laa wax yi fare ci moom te xam na ni ñoo ëpp doole ca péncum ndawi réew ma ndax ñoo fa gën a bari ñoom waa APR ci jëmi boppam Benno Bokk Yaakaar ñoom nag projet de loi yi nga xamante ni moom lañ bëgg a jëmmal taxawal ko ca assemblée ngir rek bañ njiitum réew mi yees peq mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di sudur assemblée Sall ngaari nee na leen déedéet du ci dal deltu leen ginnaaw ci mbir mu ne mel tànk jàmm yi nga xamante ni moom la Sall ngaari dox ci diggante ay député mag ka nga xam ni moo di njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar naa indiwaat jàmm ak salaam ba lépp loo xamante ne loolu lañ doon séentu ca assemblée di ay yëngu-yëngal bañ fa am El Malick Ndiaye mi ñu dénk wàllum dem ak dikk yëglekaay gi naan man wax na dem na dikk na ci li nga xamante ni moo di wàllum transport bi wax ci ubbil yéenekaay bi ngir rek fexe ba ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee mu dëppook jamono askan wi bëggee ko noonu mu demee nu ni mel yéen na wata yu màgget yi ci réew askanu sunu gaal ñu soppi moom kay moom it àdduna ci transport aérien bëgg na la lépp la bëgg laa wax mu tegu ci aw yoon ci kaw ak ci suuf lépp di dox bul ca jógee ñu dem ca Sédhiou waxaat mbir mu yéeme te doy waar yëglekaay gi naan man waa ji nga xamante ni laa la wax doom jaa doon wax ak moom doom ja fukki at ak benn la am mu daal di mer daal di jël saak ba nga xamante ni moom la gàcce woon doon ko liggéey rek daal di ko koy xalab ubbil yéenekaay bi saak ba ci jëmi boppam am ay matériel ak ay jumtukaay yoo xamante ni moom la waa ji di liggéeyee yenn ya daal di jam gone ga ca bopp ba ubbil yéenekaay bi mu jaare fa ñàkk bakkanam hémorragie bu doy waar la ca jëlee tax nag ñu daal di koo teg loxo moom waa jilee tey na comme tey ko lu ci am ba des daal doom moom du loo jot rek xalab ko seetal lii doxandu ba ca Matam yëglekaay gi naan man prison bi rek boo ko bëggee dégg ak wala nga bëgg koo gisaat dëgg dem fa waa ji di wuju turu Demba Sarr moom ci jëmi boppam laa la wax évadé na
maanaam rëcc na ca prison ba ñaar fukki at ak ñeent la am de doon balaa di la def rek ni tël tëpp miir ba laa la wax ni menteñ ni mëlës daw yëgle kaay gi naan maan kenn gisu ko furaas daal di xëddeen wër ba sonn gisunu moom da ci yàmbales ko jàppe woon yëgle kaay gi naan maan naka lan ko àtte ñaari fan la def ca kaso ba laa la wax daal di daw nii ba dëgg ni kenn gisagu ko seetal ma li le point ak ci yëgle kaay naan man du gàttal ci mbir mi le ma laaj la Diomaye président Angloti Yewwi Askan Wi maa la wax lii ana ban destin la kii di Malick Gakou di am ak nga xamante ni moo di Déthié Fall Yewwi Askan Wi daanu na de ci aw sommeil profond kay dipp la def ci suuf moo ndax Diomaye président moo war a fas yéene jël aw place am yëgle kaay gi naan maan place u coalition bi nga xamante ni ku ne xam na ni moo tax ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno laa la wax ñàkk li nga xamante ni moo di réew mi lee di coalition Yewwi Askan Wi ñaar ñi fas yéene laale maa nga ca jaagirul ga ca làmb ja yëgle kaay gi naan maan moo di Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ubbil yéene kaay bi ñoom ñaar ci seen jëmi bopp laa la wax ni ki le 2 juin 2013 la ñu laale woon ca stade Demba Diop Balla Gaye 2 wonoon ko boppam te naan ko Tapha Tine yaa ngi may seen mu naa ko gisuma dara mu falaxee ko daan ko bii yoon nag ñu fas yéene laale waat ubbil yéene kaay bi ndax Balla Gaye 2 day def njaar fa ndox daan jaar ngir mën a doonaat li nga xamante ni moom la doon ci làmb ji le ndax ay bu ko Tapha daane tëtëtët dina jege saaku yi de waaye Tapha Tine itam ndax retouram bi lee day wane boppam laa la wax ndax ay bu ko Balla daane waxuma la jege saaku yi waaye bu wattuwul dina wéer ngembam lu ci am ba des daal yéeme ne doy na waar kombaam njaar ndéem la ñëpp a kaa xaar ginnaaw subaak jàmm la mi nga sëy la tiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba subaak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Diaken Diop jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi ci teewlu gi ak topp gi déglu gi bàyyi xel gi ngeen may bàyyi xel macha allah kontaane nañ leen bëgg leen bu baax a baax di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy topp la saa su nekk rek dina bàyyi xel ñu jaajëfal leen bu baax a baax itam kontaane leen waaw ndox mi ci dëkk bi waaw man ci laay wax tey ndox mi ci dëkk bi waaw nguur gi na ci jéem rek def ci lu man ak lu mënul ndax kat dëkk bi moom wax dëgg nag dem ba ay nit di génn seeni kër di wuti fu nu dëkk ndaxum taa doy na waar de nan ci liggéey waaye nan ci liggéey nanu génn xaalis bi def ko ci ndox mi mbënn mi ma ne ko nan ko def ci mbënn mi bu ko defee rek am jàmm ak salaam waaye ma xool kii naa ma waxal ci waa ji nga xamante ni daa rey xaritam ba noppi naan daa mandeek daa nangam kooku luy wax ci moom nit ki yow sab xarit loo ca am ba ji ca jàmpaaka xarit daa amatut xarit amati na nga defee xarit yi léegi yi nga xamante ni boo toogee ci mbooloo di yàq seen copain yow moom la ñuy seedeel wax ji sa waa ji waaye waxal ak moom waay sa waa ji mu ne sama waa ji kay daa dëgër bopp sama waa ji kay wax naa wax ba sonn rek ci sama waa ji yow sa waa ji yow toog nga ci mbooloo ñu yàq sa waay te bu njëkkoon xarit dëgg ba muy am xarit dëgg damaa dikk ci xarit wax ci tey de bu njëkkoon xarit dëgg ba muy am nu naa xarit am na yow foo toog du nu fa sax tudd sa copain ba di ko fa yàqee jàmm rek sa waaj te jàmbaar la sa waa wallaay ndeysaan billaay sa waaji kay waaw moom kay seen ànd bi yàlla na ko yàlla nangam rek ngay dégg waaye léegi da ngay gis ku toog mu toog ak ay copain ñuy yàq Fall Damel mi nga xamante ne aw xaritam la mu koy dëggal naan kooku kay sama waajooju kay lu ma ci man wax naa ba sonn nangam ak yow cum kon kay xam nga ne sa waay du sa waay ndax yow ñi koy yàq défendre ko ñi koy yàq war noo am sax fiti di ko yàq sa kanam défendre ko ba noppi di ànd ak ñoom ci yàq ga kon foofu foo xarit amee da ngay am sa waay wax ko sa secret mu doon sa waay nga wax ak moom sa secret wax ko li nga bëgg ci sa life wax ko say secret yi nga xamante ne sont des secrets beaucoup plus profonds nga wax ko mu wëlbatiku dem toog ak ay nit moom sa waay dee ma doon woo dafa soof sa waay di moom dafa soof waaye léegi la ma doon woo nangam ak nangam waaye baleen ko foofu rek dafa soof quoi yow sa waay kan la woo yow la woo woowul ma Samba woowul ma Demba yow la yaakaar ni yaay xaritam wala wax la xaritam wax la problème am mais résoudre ko jàppale ko ci waaye mu woo la coupé nga toog ci jotaay naan wala mu woo la ngay wax ak moom toog ci mbooloo waaye booy duma la seetaan ngay def loolu waaye sa waay loolu bu ko def waaye déedéet nee nga yaa ngi koy conseillé mu jàpp ni wax ji muy wax yéen ñaar dong yéen a koy dégg fekk na yaa ngi ci mbooloo di ko yàq waaye li seetal lii wala nga coupé na sa waay daal baleen ko foofu wala nga di coupé rek kenn ne ko
saa yow sa waa ji doy na waar de mu ni kii kay yàkkamtee wax ci loo xamante ni sax yow waa ji waxulu ko xarit nu mu amee am na nag fa ndox daan taa boo fa demee fekk fa ay tepp waaw ndax man am naa ay xarit Sëñ Fallou Ndaw Couture sama xarit la ku ne xam na ko maa ngi moom Gosaas ñoo dawala noo mbege yàgg ba heure bu ma demee Gosaas événement nooy ànd ku nekk naan seen diggante bi man de du ma ko def noonu te xam naa ne moom du ma def noonu Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit la man xam naa ne sama xarit la waaw mi ngi noonu borom Tektal ak Jàmm maa ngi koy nuyu di nuyu staff bi yëpp ñu waajal suñu cant gi le 28 décembre bu ko kenn wuutee Jaxaay 2 moom kay mi ngoog bëggee na ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay jaxate ca Pire sama xarita waa lu ci waay man kon xarit am na waaw xarit am na di nga bokk ak nit baay sax mu doon sa xarit Ibra Xujja surtout mu ngulle sama xarita Taala Faal sama xarita Cheikh Fall waaye léegi lu ci waay man Jabel ni nga liggéeyandoo ak nit ci bërëb ngeen bokk kër gu ngeen di liggéey Thiès Info gii nu fii liggéey mu doon sab xarit Jabel Wàdd sama xarita lu ci waay man nit dina la yilif doon sa directeur doon sab xarit Sëy Latir borom Thiès Info sama xarita moom laa naan bu baaxee ba sama clavier nu dem ba Touba ak Jàmm sama xarita madame Diouf saa xarita loolu day am lu ci waay man Samba Njaay molo Samba Saab xarita de maa la wax lii ñoom Mor Seck gaa yëpp samay gaay lan maa ngi bëgg ñëpp du jox ñëpp seen wàcc waay déet baa yoroo gay café sama xarita di waaye yéen pour le mii du sama xarit ngeen defee ma jaay dem waaw loolu day am de billaay barke Cheikh day am ba tax na kon gaañi xam nga nu nuy defa nanu lim ñu commenté ndax ñoo ko digge ñoo ne képp ku commentaire ci revue de presse gi dinañ tudd saw tur waaw mu teel ak mu yeex mu naaj ak mu teel yépp dañuy biggee ay ca gaa yi kon limal Amadou Diagne sama xarita Binta Sarr sama xarita Bay Moodu Yadd sama xarita Mamari Fay saaw xarita Michel Tine mii borom mu ni maa jàmbaar sama xarita ma nga ca Thiès sama nit la Abdou Kane sama xarita Fatimata Bintu Diallo mii sama xarit la Xadi Aan sama nit la sama xarita Lamine Touré Lamine from Gambie sama xarit la Omar Diallo sama xarita Mamadou Lamine Ndiaye xam naa la sama xarit nga sama waa ji Amina Pouy sama nit la Cheikh Omar Diop sama xarit la ba tey Amari Fay sama xarit la Ami Jabaay sama xarit la Amadou Mourake Papi Diagne sama xarita lu ci waay man dara Saliou Sila sama xarit la Mamadou Diouf Keba Dia Dame Kunta Serge John ñoom ñëpp samay waay lan Cheikh Wade Mamadou Lamine Cheikh ñii dañ maa bëgg doon samay xarit El Hadji Ba mii di sama mbokkum taalibi di sama xarit ma Bigé Gueye mii naan ma nani si mbuleexu samay xarit lañ dee ca loo Mamadou Diallo mii sama xarit la danoo yàgg Khadim Diagne sama nit la waay jaw sama xarita Maas Puy Maodo Kan ay Buso Mamadou Saw Jaw mii sama nit la lu ci waay man Ousmane Samb sama xarita Laat Diop Khalifa Gueye sama nit la Pulo Ousseynou Diouf Ousseynou Fall cum borom pirum ndëri sama nit la Modou Ndiaye borom Maroc sama xarit la Sam Cheikh ab Gueye mii Mor Cheikh ku ne xam na ni sama xarit la Saliou si la mii sama waaya mbokk yi yéen ñi may déglu ñépp samay xarit ngeen waaw maa la ko wax borom Touba Xaadim Gay sama nit la ma nga ca Touba sama xarita ak képp ku may bàyyi xel sama nit nga ñépp rek ñépp wax dëgg fa yàlla waaw kon nag gaa ñi jox naa leen seen wàccuwaay jox leen di daje xam naa ne suba mooy dàq nag kon nag bu Touba ak jàmm ak salaam yéen ñi ñuy teewlu ñépp waaw bëgg nañ ñépp nag ñépp waaw jox leen seen wàccuwaay jërë ngeen jëf gaa ñi bu suba ak jàmm yàlla na ko yàlla def ci réew mi ajjur moomu baraak